waaye bi ñu demee def li ñuy def ba pare nee nañ dañ maa jugé par contumace ma leeral Sénégalais ni contumace mooy koo xam ne dañ koo jiñ ne moo def ñu wër ko àdduna bi yëpp gisuñu ko kenn xamul fu mu nekk ñu ne kon danañ ko jugé ca bu mu fi nekkul waaye jugement boobu c'est pour rek parce que ci wàllu yoon dafa am lu ñuy wax prescription mooy bu ñu toogee ab diir bu ñu nee diw def na lii ñu toog ab diir jugé wuñu ko day ñaan loolu mënatuñ ko ci toppee ñu ne pour loolu bañ a am nag ki ñu wër fu ne gisuñu ko dinañ ko atte ndiggandiku la daanaka presque mbokk yéen ñëpp xam ngeen bi ñuy def seen jugement man dawuma génnuma réew mi maa ngi woon fii ci biir réew mi ñoom ñëpp xam nañ fi ma nekkoon may génn def samay déclaration kon contumace waruloon mën a am te loo xam ne nee nga contumace la waaye peine bi nga mujj prononcé du peine criminelle peine correctionnelle sax la pour wane rek ñoom ni ñu jaxasoowee waaye li gën a am solo yoon dafa ne article 341 code de procédure civile dafa ne nit bi nga xam ne dañ koo atte ci contumace déglu leen ma bu baax de dafa am solo nit bi nga xam ne dañ ko atte ci contumace mooy neewu fi gisuñu ko ñu ne atte nañ ko te ba jamono jëm fi nekkul saa su mu feeñaatee saa suñu doxee ba mu génnaat moo xam moo ñëwal boppam ne leen maa ngi nii wala moo xam ñoom ñoo dem ba gis ko teg ko loxo yoon dafa ne immédiatement à la seconde près jugement boobu nul na jugement boobu amatul jaas na kon jugement boo xam ne nul na su dee dafa condamné woon nit ne kii war nañ koo tëj benn at wala ñaari at wala juróomi at condamnation boobu day annulé ci saa si amatul existeetul kon mënoo koo jàpp la ca des kay mooy nga bàyyi ko mu ñibbi këram nga xool yow kañ ngay programmer waat sa procès moo tax may wax ak sénégalais yi Macky Sall bu dee jàpp day am bu ñu ne procureur moo jàpp de Macky Sall mooy joxe ndigal ji moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk kon bu jógoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko xam leen ni Macky Sall moo ko santaane waaye bu ko defoon tey bu dee 8 heures la ma jàppalu 10 heures war na maa fekkaat sama kër ndax amul base pour jàpp ma amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan yoon li mu wax dafa jugement ba c'est anéanti nul na dañu war a reprendre comme fi ñu commencé fi ñu tolloon foofu la ñu war a reprendre mooy juge d'instruction def na ordonnance de renvoi man maa ngi contrôle judiciaire kenn mënatul annuler contrôle judiciaire bi ndax juge d'instruction bi ma defoon contrôle judiciaire moom dossier bi nangu nañ ko ci loxoom keroog bu mu defee ordonnance de renvoi procureur de la république mënul délivrer mandat de dépôt contre moom étape bi ñu toll président tribunal rek moo mën bu ñu demee ba jàpp date ne procès bi ba sàngam la yoon dafa ne nu mu tuuti ñetti fan balaa procès bi ki ñu accusé dafa war a ñëw présenté wu bu ñëwee présenté wu nag te la président tribunal ne léegi dama koy bàyyi mu dem këram tranquillement ba su procès bi mu ñëw ñu àtte ko wala dama koy téye ba procès bi jeex bu dee condamné wuñ ko mu ñibbi loolu nag nañ ko def saa su leen neexee ndax procès bi bis buñ ko ubbiwaatee du procès Ousmane Sonko de procès comploteurs yi la dinañu xam lan la ci Macky Sall def lan la ci Mamour Diallo def lan la ci maître Gabisso def lan la ci keneen ak keneen def ndax procès boo xam ne tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen keroog bu ñuy taxawaat samay avocat yëpp taxaw ma taxaw di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool waaye foo koy tëggee moo jafe kon bis bu ñu nee jàpp nañ Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon nañ ko defee ci juin bi ne askan wi yëpp jóg
te bii paa nag bu ñuy jóg waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk bii paa bu ñuy jóg dañu jeexal xeex bi benn yoon parce que mënuñu 6 mois yu nekk 1 an bu nekk mu def li muy def ñu génn ñu faat ci nangami bakkan gaañ ci nangami bakkan ñu demaat toog déedéet bii paa day métti benn yoon rek loolu man maa ko wax muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon constitution ne peuple boobu am na droit résister résistance boobu laa leen di woo te nag bu leen ci am lu ngeen di ragal ndax lii weesu lii am ci weer wi ñu nekk weer wi ñu génn muy weeru juin jàngat yu bari lañ ci war a jàngat may dalal xelu sénégalais yépp rawatina ndaw ñi Macky Sall amatul sañ-sañ li muy def discours dajale ay maire di wax loolu foofu la koy waxee de maire yooyu Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème te xam ngeen ni attanu leen ko ndax fu commune bu ngeen jë ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun lañu àndal xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi nekk leen seen maire far leen APR def leen seen politique amul problème waaye bu ñu demee ba di leen dugal ngeen naan yéen ay organiser pour xeex ak résistant yi xam leen ni yéen a ngi sa xottu gerte résistance lañu woote te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa sax dinaa ko utiliser bii pa bu leen kenn gën loo woy ñii ñooy nitu fitna ñi président de la république bu dajale ay nit pale ne leen dem leen préparer pour ay milice xeex ak xale yi waxoo police maintenir l'ordre waxoo gendarmerie maintenir l'ordre waaye ay nit ngay dajale gannaaw bi nga génnee fi ay milice ñëpp gis ko kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk ku naa fekkul xam nga fu violence bi nekk waaye nag réew mi am nu mu tëree kon nañu waajal suñu bopp ni ñu ko yàlla sante waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole mastataatum lu ngeen mën ci doole kuwa bu leen ragalati parce que li fi xew àdduna bi yëpp da koo gis àdduna bi yëpp dankaafu Macky Sall àdduna bi yëpp laaj ko ay compte ne ko noo munee génn ay milice ñëpp gis vidéo yi ay milice privé ñuy tirer ci kaw sénégalais yi moo tax milice dootul génn fi man maa leen ko wax mun na toog pale di funki di wax waaye milice dootul génn Sénégal alkaat yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni naan leen dóor leen xaw ma ñàkk formation la xaw ma coxor la mais ab alkaat yi boo demee manifestation jàpp ab ndaw yóbbu ko commissariat da nga koy déglu yóbbu ko ci procureur ñu xool ndax dañ koy yóbbu ci juge wala dañ koy bàyyi waaye jàpp ay xale xaar ba guddi nga génne leen di leen dóor loolu bokkul ci formation policière.